mbokk yi gannaaw buy ministre secrétaire général de la présidence de la république jàngee liste gouvernement bi dinañu tëjee kàddu yi rek ci njëkk a jaajëfal ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñun ci gouvernement liggéey ak ñun ci lu jege at ak genn wàll liggéey boo xam ne teg woon na ci engagement ak volonté di leen féliciter di leen remercier ci turu président de la république pour seen engagement di leen feddalit ni kóolute gi nga xam ne président de la république am na ko dàkkul bés ni ki tey gannaaw bokkatuñu ci gouvernement ñi nga xam ne it ñuy dal gu bees la ci gouvernement bi duñ leen féliciter dañ leen di encourager di leen fàttali nag li ñuy xaar ci ñoom niñ ko defee bi ñuy waxtaan ak ñoom ci consultation gouvernement liggéey la gouvernement coono la gouvernement wuyu ci yittey Sénégal la rawatina bi ñu fekkee réew mi ci anam yi ñu ko fekk kon du gouvernement nguuru gouvernement coono la te kenn ku ne waxtaan nañ ci yow laata ñu lay dénk liñ la dénk di andi ñaar ba ñetti leeral yu gàtt rek ci ni ñu tëralee gouvernement bi ndax dañuy bëgg sénégalais yi saa su ne la ñuy def ñu xam li tax ñu def ko li jëm ci justice yitte la gu rëy rëy ci président de la république di yitte gu rëy ci gouvernement bi waaye di yitte gu rëy ci sénégalais yi dina doon loo xam ne day nekk au cœur de l'action gouvernementale ci yitte yi gën a am solo lay doon ci la ñu war a def ci yeesal ci réforme waaye li ñu war a def ba service public de la justice dox ni mu war a doxee parce que suñu responsabilité la ñun ñëpp li nga xam ne day jëm ci emploi président de la République jox na ko solo soo xam ni moo tax ñu ber ko delloowaat ko ak formation professionnelle ak technique ngir jëmmal ko te fas yéene ko jox gëdd gi mu war a am ci yittey politique yi nga xam ne dinañ ko développé ci gouvernement bi li jëm nag ci wàllu napp gi it di ngeen gis ni tur wi xaw naa soppiku tuuti parce que dañoo bëgg place bi nga xam ne moom la ñu bëgg napp jël à côté ci wetu yeneen yi nga xam ne dañ ko boole ci secteur primaire bi muy mbay mi ak càmm gi ci li nga xam ne mooy programme président de la république ndax dañ leen yàgg wax ni suñuy priorité mooy tabax koom nag mooy nga fexe ba secteur primaire bi dox am doole secteur secondaire industrie mottali ko loolu mooy jur koom moo tax ñu tuddeewaat ko pêche ak économie maritime ndax bëri na loo xam ne ci koom-koom day tourner autour de géej wala dex boo jëlee it li nga xam ne mooy caada di lu am solo ndax bi ñu toogeeg léegi xamoon nañ ko sax démb waaye booy jàngat ak càmbar réew yi nga xam ne raw nañ ñu foofu ci développement da ngay gis ni wàllum caada am na ci solo trop li président bi jiitu ci Sénégal di Léopold Senghor doon wax ni caada moo jiitu waaye mooy mujjit ci développement moo tax ñu tuddee ko ministre culture waaye jàpp ni caada war naa mun a mottale konte ak lépp lu jëm ci artisanat ak lépp lu jëm ci wàllu tourisme moo tax ñu boole ñett yooyu it kàddu nguur gi it am na solo te ñu jàpp ni du ñu ne sooxe na waaye war nañ ko mën a gën a joyanti moo tax ñu def secrétaire d'État boo xam ne dafa boole yor kàddu nguur gi ak teewal nguur gi ci digganteem ak yeneen bànqaas yi nga xam ne ay institution lañu rawatina lu mel ni Assemblée nationale lii mooy yi gën a fës
ci coppite yi ñu andi boo weesoo li jëm ci nit ñi ndax bu ñu waxee gouvernement nit ñi li ñuy njëkk a yittewu mooy kan la ñu teg fii kan la ñu teg fële waaye dañu bëgg ñu gën a bàyyi xelit ci architecture bi ak ci cohérence bi nga xam ne ñoo ngi koy wut. ma daaneel nag ci li nga xam ne mooy infrastructure muy lu am solo bi ñu toogee léegi gis nañ ni infrastructure dafa tasaaroo woon boo demee ci ministère bu ne am na benn direction boo xam ne direction construction la mu am ci justice am ci santé am ci enseignement supérieur am ci éducation nationale am feneen ak feneen loolu andi néewal doole nguur gi ci li jëm ci wàllu infrastructure waaye it am lu mu jur lu bëri ci yenn coow yi nga xam ne wala yenn constat yi nga xam ne audit yi génne na ko ndax da ngay gis foo xam ne amul jumtukaay yi mu war a am pour mun a def infrastructure di ko def moo tax président de la République jàpp ni jot nañu jël lépp luy infrastructure dajale ko ci benn service boo xam ne dinañ ko jox jumtukaay yi mu war a am su dee tali yu ñuy tabax bu dee autorail bu ñuy defar bu dee ay bâtiment yu ñuy tabax ba ci port ak aéroport yi ñu am benn organe central boo xam ne dinañ ko jox doole gi mu war a am ba nga xam dinañu am qualité am quantité te xaalis bi dinañ ko yàqanal lii mooy orientation yu bees yi nga xam ne gën naa fës ci projet bi nga xam ne jébbal nañ ko président de la République mu nangul ñu ko it. Mesdames et messieurs, je voudrais, après la lecture de la liste du gouvernement nominative, revenir sur quelques aspects. D'abord, remercier au nom du président de la République et à mon nom propre tous ceux qui, tout au long de ces mois qui nous ont séparés de mars 2024, j'allais dire avril 2024, ont été à nos côtés dans ce gouvernement et sont donnés corps et âme pour donner forme à la vision du président de la République. Je voudrais donc les remercier et leur réaffirmer la confiance du président de la République qui ne s'arrête pas du seul fait de l'interruption de leurs fonctions ministérielles. Je voudrais ensuite adresser mes encouragements à tous les nouveaux arrivants et leur rappeler, de même que tous les ministres qui continuent leur mission, que ce gouvernement ne sera pas un gouvernement de villégiature, particulièrement par rapport à la situation dont nous avons hérité. C'est un gouvernement de travail, d'engagement. Et comme je l'ai toujours fait à la tête de ce gouvernement, depuis qu'on est aux affaires, je serai intransigeant et très exigeant. Et je demanderai à chaque ministre de donner le mieux de lui-même pour travailler 7 jours sur 7 et 20 heures sur 24. Le président de la République lui-même me soumet à ces mêmes exigences en tant que Premier ministre. Je voudrais ensuite faire quelques observations sur les grandes orientations de ce gouvernement. La justice a été, dans l'ordre horaire, placée au sommet de cette hiérarchie gouvernementale juste après le Premier ministre. Cela dénote de l'importance que nous accordons à ce secteur, qui est une attente forte de tout le peuple sénégalais, mais également une préoccupation de l'agenda du président de la République, depuis son programme jusqu'à la vision 2050. Et nous veillerons à ce que, aussi bien en termes de réformes à faire qu'en termes de fonctionnement au quotidien de la justice, que cet outil se réconcilie avec les Sénégalais et reconquiert la confiance de l'ensemble des Sénégalais. La question de l'emploi, qui est une préoccupation légitime de l'ensemble des Sénégalais et singulièrement de la jeunesse, interpelle le gouvernement, comme tous les gouvernements du monde. Et c'est pourquoi elle a été placée à côté de la formation professionnelle et technique comme des aspects complémentaires des politiques publiques et confiée au ministre Moustapha Ndiaye Sarré.
les pêches et l'économie maritime. La dénomination a changé parce que nous considérons, nous avons toujours dit que notre priorité, c'est vrai, construire des infrastructures, c'est important, mais notre priorité, c'est de bâtir une économie. Et bâtir une économie commence par le secteur primaire, l'agriculture, l'élevage, la pêche et la bonne gestion des ressources extractives, complétée maintenant par une industrialisation du pays. Et c'est pourquoi nous avons voulu, à côté de la pêche, mettre l'accent sur l'économie maritime, parce que ce n'est pas seulement la pêche, les mers et les fleuves font développer un ensemble d'activités économiques et commerciales autour des espaces. Et ensuite, la question des infrastructures. Quand nous sommes arrivés au pouvoir, nous avons constaté un émiettement, un éclatement de la question infrastructurelle, avec des directions des infrastructures dans quasiment tous les ministères, l'urbanisme, la justice, la santé, l'éducation nationale, l'enseignement supérieur. Et cet émiettement a produit deux effets néfastes. Le premier effet, c'est l'affaiblissement de la qualité dans l'exécution et dans la maîtrise des coûts. Mais également, et le second fait, c'est un problème de transparence, tel que révélé par quasiment toutes les études qui ont été faites sur les grands programmes au niveau de l'éducation nationale, la santé, le PROMIJ. Et c'est pourquoi, de commun accord avec le président de la République, nous avons décidé de revenir à une organisation centralisée, sans pour autant que cela induise des lenteurs dans l'exécution de la question des infrastructures. La culture, qui, comme disait Senghor, est au début et à la fin de toute œuvre de développement, a été rattachée à l'artisanat et au tourisme, puisque c'est des activités extrêmement complémentaires, mais cela dénote également de l'importance que nous donnons à cette branche importante des politiques publiques, la culture et les industries créatives. La communication gouvernementale, évidemment, quelle que soit la qualité de l'action gouvernementale, elle ne peut avoir de pertinence que par la communication qui l'accompagne. Différents instruments de communication existent déjà à travers la communication présidentielle, la communication du Bigouv, mais le gouvernement doit bien organiser sa communication, d'où l'importance d'avoir érigé cette fois-ci, au lieu d'en faire un additif à un ministère, d'avoir érigé un secrétariat d'État spécifiquement pour porter la communication, ou la parole gouvernementale plutôt, mais également gérer les relations avec les institutions et particulièrement l'Assemblée nationale. Évidemment, l'ensemble de ces orientations a induit la composition qu'on vient de vous présenter et dont je suis sûr qu'elle sera à la hauteur pour relever les défis qui nous attendent. Je vous remercie de votre attention. Voilà, merci.